bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi sant yàlla bu baax a baax di jéggalu ci kàddu yi ma yëkkati waaye dafa fekk ni am na nooy ñëwee nit ñi dañuy jaawale xam naa démb ci heure bii mi ngi ma fekk Dakar ma ne noo def dinaa ñëw fekk ci jataay bi ñaari fànn la nag bii fànn am njàngale moo ma fi indi waaye bi ma ñëwee njàngale mi day mel ni dama ko war a jël teg ko fële doxe weneen dox te li ko waral mooy jëmm ju tedd ji di sëtu Serigne Touba ak mbokkam yi mu àndal bërki démb su ma juuma laata mu fi jógee di dem Dakar dafa bàyyi ay yitteem ak kawem ak màggaayam mu bàyyi lépp ñëw fekk ma fee ma dal ñu jox ma fa mu ñëw damaa ñëwoon di la jaale sa baay seen xalif El Hadji Mambu Mamadou Kunta kon jataay bu toll nii bu amee te waxuma ko sama yaram dina daw looloo dawloo sama yaram ma xëcc micro bi wax mais maa ngi ci jéggalu si protocole bi ma yàq waaye mënuma ko woon a ñàkk a wax kon may wax ni sëñ Cheikh am na lu mu leen jàngal ci loolu il faut mu leer nekkatuma fi directeur boobu dama fee ñëw di rakkam di doomu soxna mu won ma loolu ni ma lu taxawaay boobu nga war a taxaw loolu ma jàngal ci woon ñu bàyyi ko xel dafa ma koo jàngal ndax bi mu ñëwee nag sama mag nga kon sama kilifa la dama gis benn président di nuyu jigéen di ko nuyu sukk ñu ni protocole la maanaam noonu nga war a def boo ñëwee kon tamit su ma ñëwee si kër sëñ Touba fi may jeexale rek ci protocole boobu te du protocole sëñ Touba moo ko liggéey mooy ma wax ni ñëpp nañ ànd waxandoo jërëjëf sëriñ Touba bismillaahi rahmaani rahiim. ndax liggéey ndax tënkëb sëriñ mooy jaaju ba jàng julli bay te ñun sunu maam Cheikh Ahmadou Numbe amutoon benn liggéey mook Cheikh Ibrahima Fall lu dul liggéey Cheikh Khadim kon buñ ñëwee ci jataay bii ñu ngi war a góorgóorluwaat bu baax te santaat yàlla bu baax santaat yonent bu baax sant Sëriñ Tuubaa te cant googu ñu di jël Cheikh Mouhamadoul Mountakha sa baay bu baax ba ndax ba ñuy nekk mbul kayel boobaak léegi tuutee ko manque juróom fukki at kon keroog ba ñu fa jógee dem nekk nañ fii ci Tawfeex ci kër Sëñ Bayja wala sa waajur nekk léegi jógee fa dem nekk Gasaan bu bind fa kaamil ci ndigalul Cheikh Ahmadou Fadal al xalifatul am bi nga xam ni moo nekkoon ci jamono yooyu xalifab Sëñ Tuubaa waaye tari nañ fii ci kër Sëñ Bayja ba tàyyi alxuraan sa maam Cheikh al Bachir toog ñaar ñoo daan tareendoo ci Sëriñ Bayja muy ku jeex ci Cheikh Mamadou Bachir kon li nga doon nii moom rek nga war a doon kon ñi ngi lay gën a ñaax nga gën a ñaanal taalibe yi gën leen a digal gën leen teg ci siraatul mustaqim ndax lenn loolu siraatul mustaqim amul njëriñ ndax ni ko alxuraan wax rek adduuni astajib lakum nee na ñaan leen may leen waaye daawata daa'i izaa daani falyastajibu lii kon dañuy ñaan yàlla ku fi ñëw tey yàlla faj saajo jéggal la say bakkaar te suñu boroom mën na lu ëpp loolu ndax alxuraan moom rek ay dara fépp fu taalibe yi teew di fa sëriñ bi nee na fépp fu ma nit di teew di jàng sama xasida wala ngay jàng alxuraan wala nga di ma waxtaane bu dee kenn maa ko ñaareel bu dee ñaar maa ko ñetteel bu dee ñett maa ko ñeenteel bu dee juróom maa ko juróomeel bu dee juróom benn maa ko juróom bu dee juróom ñaar maa ko juróom ba fu mbooloo mën a yem noonu la ko daan waxe kon dégg nañ ci ni fii barab la boo xam ne tey bi ma laajee sëñ bii dafa ma ni dañ fi fàttaliku ñi fi nekkoon muy maam Ngal gu Njaay moomu ak ñi fi nekkoon di ay kilifa ku bokk Cheikh Ahmadou Numbe ak
ak li ko dalee ci kër maam Thierno Ibrahim kër sëñ Gaawaan Cheikh Mandoumbe ñooñu ñooy ñi nga xam ni Ansaarul Xadim ñoo jiitu woon ànd ak sëriñ bi ndax sëñ Mandoumbe nee na moom nee nañu mësta lekk ci mbayam lu dul ñaari fepp ñii ni ñetti fepp ndax ku fonkoon dugub la daan lay alal ay bâche yooyu mu laloon nag am na ci ay fepp yu wadd mu for ko seex ko loolu lay rëccu ba ni mu fi jógee ñii ni benn fepp aw mbelantaan moo jëlu fepp mu rëdd ko kon damay bëgg rek nit ñi delluwaat ci retour à la terre ñu delluwaat ci liggéey delluwaat ci mbay ni ma ko waxee ndax Mamadou Thiam mi xam na ni lenn ñoruma man lu dul liggéey ak jaamu yàlla loolu nag nit ki am murit dafay góorgóorlu bu baax te sant yàlla sant kii nga xam ne mooy sunu alxalifatul am muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ku baax ma xam ko ca mbulkayel booba jamono bi melul nii ñu nekk suñu abibu di fa jàng ak suñuy mag te booba daanaka mën naa ne ay bis gi benn yoon lañ ciy jëfandiku lu mel ni ay ceeb ak yooyu waaye moom bis bu set dana yebal ku ñuy wax Abdou Ndiaye ak i benn chauffeur am la woon ak ñeneen ñoo xam dañuy dem jël fetal dem rëbbi booba jamono bi melul nii ay dimb lañ daan def ay sàq di ko lekk ma ne bu yàggul rek booba wala nekk Cheikh Amadou Bachir ma ne ko sëñ bi rek ñun war nañ laa sant ndax booba ñun mbàkke lay woo bu woo ñi te ëllëg mu woo ñaan mu ne ma booba sax de mënuma ko waaye dama doon góorgóorlu rek ba léegi ci loolu la nekk amul lenn lu mu bëgg lu dul sëñ Tuubaa ak liggéeyal sëñ Tuubaa kon nañ ñun ñëpp nañ ñaan mu yàgg fi lool te wér ñaan itam njabootu sëñ Tuubaa yëpp ñu yàgg fi lool te wér ñaanal waakati Cheikh Ibrahima ñu yàgg fi lool te wér bi ma waxee loolu démb moom sëñ Assane Fall bu sëñ Modou Moussa Fall daal di ma woo ma may waxtaan ak mu ne ma ñun dañu ngi ni jëm nii démb la ma ko wax booba maa ngi Touba ñu ngi jëm nii mbulkeel du yóbbul sëñ bi téeméeri million kon murid yi war nañoo gën a góorgóorlu lu baax takkuwaat bu baax te na ngeen ñaanal sëñ bi murid yi na ngeen ñaanal réew mi ndax kat murid yi tey jii lañu gën a boon sëñ Touba tey lañ gën a boon ak taalibe te Alaaji Baar daana ko wax sa baay bu baax ba murid yi ñu mat a sant lañ ndax lépp lu man di doon ci jëf ci Pastef am nañ ko kon bërki démb rek laa dem bërki bi laa demoon Madina bari ci wax ba ci waxtaan ak sëñ Cheikh Mbacke Madina mooy wax ni ci taalibe yi ak yërëm gum yërëm nit ñi ak dimbale gum gu ñu leen war a dimbale te loolee ca la sa baay nekk yow Cheikh Amadou Fadal moom Serigne Bassirou kon ñu ngi leen di sant bu baax